asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo tey nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la yaakaar naa reflet bi tàpp ci leer na voilà courrier AdSense la bu amee courrier yi ñëw comme ni ngeen ko xamee dañuy def vidéo pour gars yi mën a valider seen AdSense yi voilà mën a dugal compte bancaire yi mën a récupérer xaalis bi voilà macha allah yàlla na gën a bëri te gën a jëm kanam rek waaye mu gën a nekk xéewal ci youtubeurs yi bu ngeen fàttali ko nag avant ñëw ci courrier bu ngeen fàttali ko vidéo yi ñu mujjee def ni ñaari yi ñu mujjee dugal ñu ngi doon ñëw ci problème SMS yi nga xamante ni dafa am fii ci Sénégal pour nga ubbi compte Google jot SMS bi jafe-jafe bu mag la léegi nag Google bi amoon comme ni ñu ko xamee amoon na contournement parce que ngay dugal numéro beneen dëkk rek voilà mais nag mu dem yokk yi mu affecté léegi AdSense bi AdSense léegi dañ lay laaj numéro téléphone bi nga dugal doo jot code te AdSense bi mënoo def contournement def beneen dëkk wala boog dafay compliqué pour def ko voilà léegi nag demandé woon nañ vidéo bi ñu mujjee def communauté bi yëpp ak képp ku seetaan vidéo bi nga envoyé ñi nga xamante ni mooy waa Google wala waa AdSense wala waa YouTube benn la rek benn kii la jaare ko si YouTube envoyé leen message ak li nga xam mooy X muy Twitter waaw ñu bëri macha allah ci communauté bi voilà suivre nañ li nga xamante ni mooy recommandation yooyu ñu waxoon ànd ko def ko parce que ñu ko def ñëpp kenn ku si nekk jàpp na ni comme ni ñu koy waxoon maanaam yëf yi du yow kase mais mbirum mu concerne ñu bari la kenn ku ne bu si jàppee dina gën a yomb pour mu régler kon ñi nga xam ne ñëpp seetaan nañ vidéo yi ñu defoon envoyé message ñi nga xamante ni mooy waa Google ñi ngi leen di remercier baax a baax parce que am na ñu bari ñu seetaan vidéo bi te defuñu li ñu wax seetaan nañ ko pare dem vaquer seen occupation te comme ni ñu ko waxoon problème la boo xamante ni maanaam muy léppi tax ba defoon rek ñaari si ndaxee di xeex ci kaw néeg bi ku mu wax atteel nga ne sama yoon nekk ko si finalement ba si ndax ya daanoo ci kaw ànd ba këpp ci suuf taal néeg ba borom néeg ba génn si àdduna finalement ñoo leen wax suñu yoon nekku si ñëpp ñoom ñëpp seen yoon mujj na ci nekk voilà moo tax léeg-léeg mbir nga naan sama yoon nekku ci defe ne du pour yow fekk na fam lay laalee ji nga xamul rek waaye sa mbir la nga xam ko ak nga ñàkk ko xam voilà loolu mooy li nga xam moom moo si nekk kon ñi nga xam ne envoyé nañ message yemuñu ci envoyé message mais bi leen waa YouTube tonton envoyé nañ ma capture ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier baax a baax parce que war na ni affaire bi def nañ ko seen problème personnel te loolu c'est très important maanaam doomu aadama du égoïste nit égoïste baaxul égoïste mooy nit koo xamante ni boppam dong lay xalaat waaw moom daal ay mbiram nay réglé mbiru ñeneen nit yoonam newu ci loolu nag baaxut am na réponse bu am solo boo xam ne am nañ ko ci loolu mooy lan mooy xam nañ ni léegi problème bi nekkul ci waa Google loolu moom leer na naa ñi ñëpp ñi envoyé message Google lu mu leen wax mooy problème bi du si ñun léegi nag mën naa nekk lii mën naa nekk lee mais comme du ci Google te ñaar ñëw séq problème bi mooy waa Google ñoo ko séq ak waa Sénégal ak waa Sénégal bu ñu ko waxee mooy soit mu nekk compagnie yi nga xam ne ñoo yor affaire téléphone yi voilà muy soit waa Orange waa Free ak waa Expresso te ñooñ tam dafa am ñu leen coiffé ku leen coiffé mooy Sonatel comprendre nga Sonatel am ku ko coiffé mooy ministère bi kon ñaar ñoo séqoon mbir mi muy ministère bi ak waa Google nee nañ ju ñoom comme ñaar nag bu ñu séqee mbir kenn ki ne du man kon ci keneen ki la ñuy dem làmbi te keneen ki moom comme waxagut ci moom la ñuy dem xool yi léegi nag kon foofu la ñuy dem léegi nag xool ba xam nan la fa tëddee incha allah rabbi moo tax comme ni ñu leen ko waxoon ci semaine bi incha allah balaa muy jeex waaw dinañ defar courrier voilà envoyé ko dem déposer ko service courrier li nga xamante ni mooy ministère ba courrier itam dinañ di ko def ñaari courrier parce que am na tam ku def benn interpellation bu am solo wala contribution bu am solo ci groupe WhatsApp bi mais pourquoi pas ñu demande audience loolu tam c'est une bonne idée parce que tam dugal courrier rek pour laaj leen affaire bi baax na waaye tam demande audience bu ñu mayee audience tam ñoom da ngay mën a dem toog ak responsable foofu expliquer ko lépp vive voix loolu tam mooy gën a baax moo tax dinañ def ñaar yëpp dinañ def courrier boo xam ne pour yëgal leen problème yi am ci Google bi ni actuellement ak AdSense bi defaat beneen courrier boo xam ne demande d'audience la pour mën a toog ak responsable ministre bi peut-être mën na difficile mais parce que ministre dañu occupé trop voilà mais responsable boo xam ne foofu lay liggéeyam bu ñu ko waxee problème yi moom dina ko mën a eggali voilà pourquoi pas suñu mënee am le ministre c'est bien mais nag comme c'est pas évident voilà l'essentiel dinañ ci def lépp loo xam ne ñun war nañ ko def pour problème bi régler voilà léegi nag ñu leen di wax benn affaire tam kenn ku si nekk tam na nga dalal sa xel problème bi bu fekkee réglé wul tamit moom incha allah rabbi da ngeen monétiser da ngeen fayeeku parce que ñun tamit nekkuñu toog rek di wékku ci affaire bi rek bu parce que imagine tey ñu dox ci dox léegi ministère bi ne du si ñoom affaire bi yëguñu si laalewuñu seen yoon newu ci xamuñu loo xam ñu xool kenn Sonatel nangu ci wax ministère bi nag was ARTP kenn nangul xam fan la mbiru féete kon xam nga duñu mën a xam la mooy problème bi te am na koo xam ni moom xam na lii problème mais nangu ko réglé
su boobaa lu ñu war a def war nañ am yeneen solution ñun nag solution yooyu réfléchir nañ ci bu baax a baax jël nañ suñu temps parce que dañuy sóoraale pneu secours dafa baax ci oto nekkuñu rek di calculer problème bi dafa war a régler ñu jàll suñu SMS sóoraale nañ tam affaire bi bu continuer ni kenn mënatu jot SMS nan lañ war a def voilà loolu nag am na ay solution ñu ci préconiser ba teg ko duñ ko waxagum nag parce que eggaguñ foofu mais buñ demoon tey ba mu mat weer te problème bi réglé wul kenn nanguñu wax lenn lu leer su boobaa dinañ leen wax nag yan méthode la ñuy def pour nit ñi mën a continuer di monétiser seen YouTube di fay ak incha allah rabbi voilà ñun jël nañ suñu mesure daal en cas pneu secours dafa baax ci oto voilà ngeen xam ko noonu. léegi nag ñu ñëw ci courrier yi nga xamante ni moom moo fi ñëw courrier bi ci jiitu mooy Serigne Cheikh Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Babacar Dem sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Faty Dieng yow tam sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Astou Diop sa courrier AdSense ñëw na. bi Mayran Jalte waaw loolu la bind de Mayram Jalte waaw Mayram Jaa Ite wala Mayram Jaa Ite waaw noonu la de Mayram Jaa Ite voilà ni mu ko bind dafa kii te sama ba di bind wi sew day compliqué pour que lire ko des fois quoi ngeen comprendre ko voilà Pam Makhtar Diallo sa courrier AdSense ñëw na. Babacar Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na ak Badara Ndaw sa courrier AdSense ñëw na moom doon na ma ko laaj lu bëri quoi. Serigne Saliou Mbacké moom tam doon na ma laaj bosam lu bëri courrier am ñëw na. David Dali Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. sa bos ñëw na ak Sefout Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. Massamba Diop sa courrier AdSense ñëw na ak Papa Ndiogu Diop sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Ciss sa courrier AdSense ñëw na ak Mouhamadou Oumar Diallo sa courrier ñëw na. Elimane Lo moom doon na ma message léegi di ma ko laaj ma ne ko balaa semaine bee jeex xëy na mu ñëw voilà matul une heure temps affaire bi ñëw. Elimane Lo sa courrier AdSense ñëw na. Mame Diarra Sène yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Jibril Ngom sa courrier AdSense ñëw na. ak Dieynaba Fall yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Baye Naar Gueye sa courrier AdSense ñëw na. ak Ibrahima Diouf sa courrier AdSense ñëw na. bi ci mujj kii moom xam naa moom ci gënoon na moom topp di ma message moom heureusement courrier am ñëw na voilà Khadim Mbacke sa courrier AdSense ñëw na voilà Khadim Mbacke moo ci mujj. léegi nag courrier yooyu mooy yi fi ñëw su fekkee nag am na ko am ni ngi doon suivre courrier déggu si bosam tam nga patienté fii ak deful 45 jours rek nekkagul retard voilà ñii ñëpp ñu si bëri ñu seen courrier yi ñëw def na 45 jours presque voilà muy soog a ñëw nii voilà bëri nañ su bëri ñoo xam ni xàmmee naa leen parce que dañ ma doon contact lu bëri di ma laaj ndax courrier bi ñëwagul voilà te nag jaru ko courrier mu heure bu ñëwee nii dañ ciy def vidéo yow boo gisul ma def ci vidéo mooy tekk égal ñëwul comme ni 1 plus 1 nekkee égal 2 su ma deful vidéo rek courrier bi ñëwagul voilà bu ñëwee dama ci def vidéo toujours ñaari ci jour bi voilà kon loolu mooy courrier yi nga xam ne ñëw na fi ngeen bàyyi xel bu baax problème yi am ci AdSense problème série la ñun tam après bu ñu bindee ba pare nag dinañ am tam yeneen série de mesures yu ñu jël muy demande ku mën a def vidéo nga def ci vidéo ku mënta def vidéo nga def ci benn post dina am peut-être image yu ñu def wala post wala yu demee noonu après ku ko mën a partage tam ci réseau yëpp nga partagé ko waaw dinañ jël suñu temps daal def ci plan communication boo xam ne xëy na dina tax mbir mi mën a saafaraw parce que bu saafarawul ñi muy impacté dafa bari ñi muy laal dafa bari man ñi ma contacté actuellement ñoo xamante ni dañoo matal 1000 abonnés 4000 heures doon demandé ñu ñëw ba AdSense bi ñu leen numéro ñu dugal seen numéro bloqué foofu mënuñu jot code léegi mënuñu continuer def seen demande ñu baree bari dañ ma contacté voilà te fii ak loolu rek la wul duñ mën a continuer te bu ñu defee contournement def beneen dëkk daf leen di gën a indil problème comprendre nga voilà comme ni nga ko xamee boo defee beneen dëkk war rappeler rek pour ki nga xam ne xam ko soo ne tey mënuma jot code bi ci AdSense fii naa def numéro France boo ko defee ci Google dina jàll y a pas de problème boo ko defee ci AdSense problème bi mooy après il faut lépp France nga koy def adresse bi ngay jote courrier bi il faut mu nekk adresse France ñu envoyé le courrier soo validé ba pare boo jotee loolu ba pare il faut nga dugal compte banque bu nekk France cela veut dire que il faut nga am nit ku la jege ku la miin nga xam ko te nekk France comme mën laa defal yooyu yëpp sinon day poser problème voilà te loolu xam ngeen équation la quoi voilà kon ñu ngi ñaan daal affaire balaa muy yàgg mu réglé ak jàmm lépp pour delluwaat normal parce que mbir yi da doon am normal sans benn jafe-jafe comme Google ñoom defuñu restriction tamit kon affaire yi problème bi fii la amee ci Sénégal loolu mooy li nga xam mooy réalité bi léegi nag après dinañ ciy def li ñu ci war def yépp pour ñi ci war a jël ay mesures jël ci ay mesures pour lijjanti ko en cas bu ñu ko lijjantiwul tam ñun dinañ fexe ba nit ñi dinañ continuer di monétiser
di jot seen paiement incha allah rabbi jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.